أستغفرنا رب الكمال حيث كنا يا رب ذي الجلال. بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم barkeb Seydina Hasan Salaam jaajooti leen seesu Dakar te xam ne Yàlla mi di buur moo leen tibbal li gën a foor te moo di Baay Hasan Salaam jaajooti leen seesu Dakar te xam ne Yàlla mi di buur moo leen tibbal la gën a foor te moo di Baay Hasan Salaam leeram ya tàbbi nañ ca biir setam ya bokku nañ buur ñépp di ay soppete buur dëgmal fa Baay Hasan Salaam safoo sëriñ bi di ko diir di ko liggéeyal gën a wóor fu ngeen fi nekk man ca biir duute Baay Hasan Salaam moom ab liggéeyam dafa foor sàmm sa mboor mooy li nu war moo sàmm diine ak a fiir bëggul ku jadd Baay Salaam kon takku leen ñokkali waat te yees lu waat daggi ku waat te boole seen bopp te fóot seen xol yi ngir Hasan Salaam ñun ñépp ñoo ami sëriñ teewul ku yow gis njariñ du nangu kenn ku ko xañ rawati Baay Hasan Salaam sang la góor Yàlla la baay di nitu Yàlla weeru waay alhamdu nan ko dëkke waay kenn du Baay Hasan Salaam kon fonku leen julli di woor saxal di tuub ci Yàlla buur te moytu xaq moytu ruur dénkaane Baay Hasan Salaam Sëriñ Hasan rahmatuna Sëriñ Hasan salaamuna Sëriñ Hasan shafiuna salaamulaay Baay Hasan Hasan salaam furhatuna Hasan salaam ni'matuna Hasan salaam urwatuna jóg leen te bàkk Baay Hasan moo seddu xol mooy muccukaay moo neex bëgg sunu waay kii nu fi am amul feneen gëm leen te xam le Baay Hasan dee leen ko bëgg di ko roy dee leen ko bàkk di ko way di ko liggéeyal di ko ngoy mat na ko sëkk Baay Hasan alhamdulillahi salaam summa salaatu wassalaam ala nabiyina al imaam santatina la Baay Hasan gëm naa ne Seydina Hasan Salaam mi ngi suñ biir waaw man gëm naa loolu tey gëm naa ne sëriñ baa ngi suñ biir xam nga yàgg naa wax ne mbooloo mii mbooloom sëñ Asoon ba ma ko dalee wax yàgg day commencé di feeñ nag ca kanam lay gën a feeñ lépp lu àndoon ak Serigne Assane dina fekk si mbooloo mi kon nag alhamdulilah ñu gën a góorgóorlu bu baax.